برهام باء وراء ألف ثم ها ميم مجل فيض تيجان جخن نينان الصلاة والسلام على رسول الله نيجي سنت على بابا di julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam di ndokkeel aalam bi yëpp ci ki nga xam ne ñu ngi préparé bisam te moom mooy muccuwaayu mbindaafoon yi tey ak ëllëg kooku mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam waaye ñu ngi sant Yàlla baax soppeem bu rëy bi nga xam ne moom moo waxat boppam ne moom Cheikh Ibrahim fa sanu ajib wa ramsuhu wa ramsul habib ramsul habib lil habib mu ne fuutu xëyra muskuli kon ñu ngi sant yàlla bu baax di gërëm yàlla ci ay mayam bi yàlla mayee yuntab sam ñëw nekk yuntab yàlla ñu gëm ko Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu di ko tagg yu rafet yu neex ne waxuma dara même kawnu bi nekk ni sax nettre bi jiwu yàlla ji ba lépp am mooy yuntab alayhi salaatu wasalaam kon nag ñu ngi ndokkeel baax àddina bi yëpp li tax ñu nekk àddina bi yëpp nag lépp loo mooy liggéeyu Cheikh Ibrahim la ndaxte Baye wër na àddina bi yëpp fu waa àddina nekk ci àddina rek réew mu nekk Baye dem na fa li tax mu fa dem lan la tasaare islam tasaare de tariqa Cheikh Tidiane waa tasaare usu faydu Cheikh Ibrahim bi yun sama waxoon na ci hadiis bi nee na balliqoo anni wala aaya na jot ci man donte mu nekk benn aaya kon Cheikh Ibrahim yaakaar naa ne drapeau l'islam mu ngi ci loxoom drapeau Sëñ Tuubaa aussi mu ngi ci loxoom kon ñu ngi gërëm yàlla baax ci ay mayam di wax rek ne léegi soo ko suñuy def ñu ngi préparé benn bis ci bis yàlla yi nag bis la yoo xam ne bàyyi nee na ahlul dunya fi ayami dunya wa ahlullahi fi ayami laahi ayam laahi yi doon nag tilkal ayam nu dawiluha bayna naas ñu ngi sant yàlla bu baax nag bis yàlla yi nag benn bis la ci bis yàlla yi mooy bis yi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ndaxte moom mooy bis bu njëlbeen ci bis yàlla subhanahu wa taala bàyyi wax nañu ko ay wax yu bëri ci ay abiyaat yu bëree bëri kooku la ñuy préparé bisam fii nga xam ne Cheikh Ibrahim moom ci bëgg gi bëgg yu tal Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak liggéey bi nga koy liggéeyal ca la woon njaboot yëpp ñu teew mu ne léegi nag na ngeen di màggal juddu yonent Yàlla Muhammad ci weeru avril mu nekk weeru woo xam ne ci tubaab lañ koy mën a xamee am na juddu yoon sam ci weeru arab bi ñu xam waaye juddi bii nag moom ci avril lañ koy def mu nekk tolloog 20 avril bi lay 20 avril yooyu sax lu muy firi ci yàlla bàyyi def ne kasalaka ne lil xamsa wal xamsa hafisan li xamsin wa xamsin ni ma asa al musanif bàyyi daf ko wëy bu rafet nekk ko ne 20 avril boobu nag kenn ku nekk ci yéen nekk sama taaliba di yow taaliba Cheikh Ibrahim na ngeen dajee fii ci jëppal bu njëkk ñu ko defee jëppal léegi nag doomu Cheikh Islam bu mag ku baax ñu Seyda Mariam soxna Mariam mi ngi xam yàlla may ko mu am fi benn barab bu yaatu lool at yi pass yëpp fa lañ koy defee muy barab bu yaatu barab bu barkeel bu yàlla ba def ay leer yu bari fa lañ koy defee nag incha allah bi Afrique bi ñu ngi oo nag àddina bi yëpp li tax ñuy oo àddina bi yëpp tam bàyyi moo àddina bi yëpp parce que bàyyi moo wax na doo Ifriqiya wa Europa wa Asiya wa Amérique ila din fitrati bàyyi mu ne maa ngi oo waa Afrique di woo aussi waa Asie di woo encore waa Europe yëpp ak waa américain yi maa ngi oo àddina bi yëpp ci diina ji nga xam muy dëgg ji kon ku mel noonu bu ootee bis mu nekk bis boo xam ne wax dëgg bi sant yàlla subhanahu wa taala ñëpp dañu woon aussi kon ñu ngi woo àddina bi yëpp wax dëgg di ndokkal ñëpp ci bis boobu di wax ne bépp taalibe bàyyi boo ëyoon nag seet taalibe Cheikh Ibrahim nga du dagan coow mukk nga dégg bis bi te ñëwu ci bu gépp nekk taalibe bàyyi nga ne bàyyi ñe sa mooy sponsor moom laa yaakaar àddina àllaaxira bàyyi ñe oote bis toll nii te ñëwuloo ci dëgg dama ne su boobaa dëgg war nga sa bopp bàyyi moom kenn du ko war waaye dama ne war nga sa bopp laa lay wax kon ñu ngi ndokkeel ñëpp di leen ziar di leen ndokkeel xalifa Cheikh Ahmadou Tidiane ibnu Cheikh Ibrahim Niass mooy jiite délégation bi yëpp cérémonie officielle bi ñu war a def moom moo koy jiite te xam nga ne kooku fu mu toog dëgg yàlla ku ne kenn fu fa jëm war a toog fu Cheikh Tidiane ñëw toog ci ab heure joxe nag heure boo xam ne moom kenn ku ne war koo fekkee mooy 4 heures la ko joxee 4 heures nag nay wataa nga jër la kenn waru faa nelawee kenn waru faa am benn soxlaati ku toll ne Cheikh Islam doomam jógee Kaolack ba fii te mu nekk mag ñu ñëw mu mag ñu encore boole ci ñëw fekkee cérémonie officielle boobu kenn ku nekk ci amatoo ngaan ci ñëw ci cérémonie boobu nag cérémonie bi nag nekk lu rëy
wax dëgg yàlla mboolem waa Afrique dañuy ñëw mboolem Afrique soo limee da ngay jum waa Afrique yëpp ay ñëw riif africain yi ñëpp ay ñëw kilifa yëpp dañuy ñëw kilifa yi aada yeeg kilifa yi Guinée yëpp ay ñëw kon ñu ngi sant baax di ndëkkal ñëpp di wax ne bis na ko ñëpp fekkee si 4 heures incha allah dina fa ñëpp teew mise en place bi nañ ñëpp teew si kilifa bi dana ñëw teew dana fa kaddu gu sell gu neex googu dana ko fa def jàmm yàlla dana fa yoon tombay danañ ñëw sëtaba yi danañ ñëw muqaddam yi danañ ñëw kon ñu ngi ndëkkal ñëpp dinañ zaare ci dina ci bisu wa salaam برهام باء وراء ألف ثم ها ميم مجل فيض تيجان جخن نينان